leen jàmm ci seen tënkub xibaar yi ñu dooree kook Khalifa Sall daal dinay jël Barthélémy Dias fa seeni ko jiital ci jongante yi ñu jëm ñenn ci askanub Sénégal nag doon xaar kii di Khalifa Sall daal di tànn ki ñuy woowee Soham Wardini nekk maire Dakar waaye gannaaw gi la Khalifa Sall daal di tànne kii di Barthélémy Dias fa seeni ko jiital bañ ko laajee nag ana lu waxal lu ni mel lam ca daal di tontu nag leen rek la mooy que ne kii di Soham Wardini boobu ba léegi génnagul ci Benno Bokk Yaakaar lu ni mel nag daal di tax ba dalul xelu Khalifa Sall pour mu mën ko jëlaat jiitalaat ko gannaaw gi nag la daal di jël kii di Barthélémy Dias ñu daal di jógee ci Khalifa Sall daal di wax rek ci kii di maire Ziguinchor bi ñu gën koo xam ci Abdoulaye Baldé moom nag mu ngi fësal ne kii di Sonko tiitalu ko benn yoon ndaxte umpalewul ne Sonko moom itam am na ginnaaw loolu waaye tamit jongante yi ñu jëm gisut ana lan moo war a tax Sonko daal di koy tiital naam sax nangu na ne jongante yi ñu génnoon Sonko nag ñi ko daal di sànniloon ay carte foofee ca Ziguinchor lim gi jotoon na takk lool waaye kii di Abdoulaye Baldé xamle ne la ne woon wonni na te amul tiitu wala njàkkare ci élection yi muy jëm fas yéene ko xëccoo ko kii di Ousmane Sonko foofee ca Ziguinchor. benn tuut tànk làkk ci lu tolloog fukki at ak ñett moom nag moo daal di ñàkk bakkanam moom mi la nekk doomu Sénégal daal di ñàkkee bakkanam ci anam bu doy waar ba tax na daal ki ko mujjee gi sax nag mooy doomu bàjjanam bi nga xam ne moom lañ ko daal di dénkoon lu ni mel daal di tax ba ñii di woy takk der yi daal di ubbi enquête ngir mën a xam ana lan moo faat gune gi nga xam ne ay atam weesuwul fukki at ak ñett. noonee rek la ñuy daal di xuus jàll ci biir xibaaru biti réew ñu daal di koy dooreek Algérie gannaaw nag ba mu daal di daqale wàllum dem geeg dikk bi amee ci jaww ji ci diggante Algérie ak France ñoom ñi le nag waa Algérie di fësal ne ana li waral doxalin bu ni mel mooy que ne xajam-xajam dafa am ci diggante ñaari réew yooyee ba tax na rek ñoom waa Algérie ñuy sàkku ci waa France ñu daal di tëye seeni fafarnaaw bañ koo jëmale ci seenub dëkk. Sénégal ak Namibie dinañ daal di jàkkaarloo ci gaawo gi ci bu weer bi amee juróom-ñeenti fan ñu ngi koy amalee foofee ca Thiès ca stade bu ñu tuppee Lat Dior yile gaynde nag fas yéene nañoo dëgmale seenu tàggat yaram bu juróomi fan desee ci ñu jongante ak waa Namibie Bouna Sarr bokk ci ñi ñu doon xaar ci ñu war a dëgmal seenu njëlbeen bile yoon nag nekk nguleet kii di Bouna Sarr di bokk ci wàllum tàggatum yaram yi Bamba Dieng nag nekk attaquant ci foofee bu Marseille ñooñee nag dinañ bokk ci ñiy ñëw ci wàllum tàggat yaram boobee war a am ca Thiès. kii di Kalidou Koulibaly nekk doomub Sénégal nag di football foofee ca Naples ñenn ci way supporters yi daal di koy yuuxoo di ko woowee golo bi lu nu mel nag nekk loo xamante ne da koo nakari loolu waaye tamit lim koy nakari ñi nga xamante ne ñooy kuréel gi yëngu ci wàllum tàggatub yaram ñu gën leen xam ci parquet de la fédération italienne ñoom nag jot nañu sol seen dàll fas yéene xool ana ñan ñoo woowee tur boobee Koulibaly ñoom itam ñuy fësal ne duñ ca yem dinañ taxaw xeex bi ngir gën a mën a taxawal deru nit ku ñuul ba mu mën a liggéey ci anam bu mucc ayib ci foofee ca Italie mbokki internet yi li moo fi rusandi woon ci tënkub xibaar yi di leen wax rek ne leen toog leen nis tuuti ñu ànd ak doomu boxam bàmmeel bi ci produit yi mu ñuy indil saay su nekk